moo leen boole ci Cheikh Ibra Fall nee na ñi ngi koy sant tey ñaan yàlla yokk ay leeram te barkeel ak njabootam nee na di sant rek mi nga xam ne Cheikh Mor Talla nee na ak sëñ Aliou Fall mi ñu tudde bis bi nee na ak njabootu Cheikh Sakkoor gi ñëw ak gi ñëwul ak gi am ñi am yéene ñëw nee na ci góor ñi ak jigéen ñi nee na di leen ñaanal suñ borom defal leen jàmm nee na Cheikh Sakkoor dimbale leen jàppale leen bu baax a baax nee na ba fi ñu bëgg egg ñu egg fa nee na ndax ñoom lépp lu mu nekk rek ña nga ca loola nee na def nañ ko sëriñ def ko mag nee na moom itam nee na ni mu leen niñ ko jàppe rek la leen jàppe nee na ndax moom jàpp na ne ñoom ñooy ay sëriñam ndax ñoo ko mujj ci Cheikh Sakkoor nee na loolu lépp liggéeyu sëriñ bi la nee na ñi ngi sant mbooleem taalibe bi yépp nag nee na ndax bis bi day bis boo xam ne nee na bu mu kontaan la nee na bu mu yomb a wax itam nee na ana waa kër Cheikh Sakkoor ña nga Ndookaa Saar nee na Ndookaa xam nañ ne Cheikh Sakkoor lu mu am fi la ko amee nee na ku ko xam fii nga ko xamee nee na kon bu ñu toogee ba léegi nee na ñu fiy liggéeyal sëriñ bi di ko fi jëmmal di ko fi ñaanal di ñaanal sunu bopp nee na kon nee na loolu da ciy sant da ci gërëm bu baax a baax a baax nee na bala muy sant it bu génnee ci waa réew muy sant bala muy sant mu sant waa Touba yi ak daayira yi ak daayira Zikrulaay yi nee na ak ñi fi ñëw ñépp te ak ñi dëkk ci tund wi nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm bu baax nee na di leen sant ci li nga xam ne moom lan bokk ñu jàpp ci te jàpp leen ci nee na mi ngi leen sant leen ñaanal yàlla defal leen jàmm ak xéewal ndax nee na nit ki amul lu may bisam nee na Cheikh Sakkoor ay wëllëre la gën a bari le ay taalibe nee na li mu am ci ay wëllëre amu ko ci ay taalibe nee na ñépp dañ koo bëgg ngir Cheikh Rafal nee na loolu nag yàlla moo ko dogal nee na kon nag yàlla nañu yàlla tas ci barkeem nee na mi ngi sant waa dëkk bi itam nee na xam na ne lii Pastef rek ngeen ko defee nee na xam na ne sax xëy na man ngi amul waaye nee na jéem rek mooy li am solo nee na soo jéemee sëriñ bi fekk si la ci li nga jéem nee na ndax gis nañ fi taxawaay bi nga xam ne nee na taxawaay bu rafet la nee na ci toppatoo ak ci berne ak toppatoo taalib yi nee na ba dara manquewul nee na lépp lu mu fi war a fekk rek fekk na ko fi nee na nag loolu dafa yàgg Ndookaa ndax nee na Cheikh Sakkoor ndigal moo ko fi indi woon nee na bi mu fi dikkee ñoom ñoo ko jàppale jox koy tool jàppale ko nee na sëñ Goumba Sarr mi nga xam ne moo fi nekkoon nee na moo fi meññ Baye Cheikh Sarr mi ak sëñ Xaadim Sarr mi nee na moo ànd ak mbooloo mi jàppale ko ba nee na lépp lu mu fi war a am moom ko fi te ñëwee na ñoom kilifa yi la yoo xam ne nii boroomi mbooloo lañ di boroomi cër nee na kon bu fi sëriñ bi dikkee ñu bàyyi seen lépp jàppale ko nee na kon loolu seen Pastef la ñoom itam nee na ñoom it loolu rekk lañ fedd li nee na kon nee na mi ngi leen sant di leen gërëm bu baax a baax nee na di sant mbokki taalibe bi yépp
ndax nee na di leen ñaanal ndax nii ñu ko doon defee nee na mi ngi fàttaliku bi muy nekk tout tànk nekk Daaru Fall nee na dañ daan takk fii ay sareet nee na di ci teg ay jën di ci teg gittax ak xat di ko yóbbu ba Daaru Fall nee na dañuy dem ba sàkk kër ga ba mu nekk benn bunt nee na diggante fii ak Daaru Fall ni mu soree nee na loolu xam nga ne moom pëstef la nee na buñ dikkee ba tekki sareet ya bala ñoo bàyyi kër gi dafa rek nee na dafa nekk benn bunt nee na kon bëgg guñ bëgg Seexam Sakkoor nee na loolu moom yàgg na fii ci Ndoka nee na ba léegi loolu ngeen di feddali nee na kon nag yàlla na leen Sëriñ Tuubaa fay ak Seex Rafal ak Seexam Sakkoor ba nee na lépp lu ngeen yéene ngeen man ko ngeen bëgg a egg ngeen egg fa nee na sant na leen gërëm na leen bu baax a baax nee na taxawaay bi rafet na lii muy wax bàyyi mu sekk diba mii nee na seere la ci nee na dafa mun la wax